sëgëm nag sàmm loi yi nga xam ne ñun nit ñi ñoo dajaloo def ko fi moo jaral ay nit ñu say faat seen bakken la dégg nañu loi àddina ya nga xam ne ay ceddo nasaraan si ñoo dajaloo def ka yow nga ne sàmm loi yooyu jaral na la sa bakken nga teg ka sa waa sàmmi loi yàlla lan la ñu waroon a jaral moo tax bi ma dégg nit ñi doon génn di kaas ndax dañu war a sàmm loi jàngat boobu laa ci def ëllëg lan la ji wax ci kanamu yàlla bu mu leen laajee lan moo tax man samay loi yi ma tegoon bi ko nit ñi di jalgati mettiwu leen génnu leen def ay marche lu ma tiital la ndax kat loi yi àddina moo ñu jar ñu tay la suñu bakken kon loi yàlla yi nan la war a toll suñu sëgëm nit la ñuy sàllal Ibulaay mi tey bu joxe woon benn ndigal ma génn si biti am ko fekke woon ndigal li jëfewu ko dinaa am lu ma metti ndax day wane ne kooku joxul ay teggin Ibulaay respecté wu nga gis kilifay diine bu ñu génnee joxe ndigal ku jëflantewul ak ndigal yooyu même bu fekkee sam xel moo gën a rafet loolu sax nit ñi botti la dëkkal la fu garaaw waaw kon ki nga xam ne mu ngi mooy yàlla publiquement jël digle yàlla sànni publiquement désobéir yàlla publiquement jël looy yàlla sànni publiquement kon kooku ñun bu ñu koy gis nan la war a des suñu xol kenn ku si nekk suñu sab xalifa sori na si yow sori ga nga xam ne ndigal bu ko joxee képp ku juyoo ak ndigal loolu nga mere rek waaw kon yàlla képp ku juyoo ak ay ndigalam lan la ñu war a yëg te tey exemple bi jarul muy sori lu ñu suufel la muy jigéen ñi seen ak ñàkk muur xam nga loolu yow yaa ngi mooy yàlla en public te yàlla ba muy def déclaration ba dafa leer de loolu du ay sunna du ay xadis ñoo ko leeral alquranul karim moo ko wax yàlla wax ka wax yonent bi ne ko waxal sa jigéen ñi ñu muuru yow nag en public ngay wane ne yàlla yi muuruwuma yi moo sa de nga feeñal ka sa kanam ak ñëpp Baye Baara man kaa seede Pambay man kaa seede Ibra man kaa seede Malick man kaa seede ñëpp di ko seede yéemoo sax nga foto sax nag publier ay millions de personnes di ko seede ñëpp di seede na yow war maaloo yàlla faale woo yàlla toppoo ndigalu yàlla xam nga loolu dafa ñaaw c'est ab jullit bu fekkee sa ngëm kawe na ndax am na ya nga xam ne moom day suufe si yow waaye ku toll ni yàlla joxe ndigalam ngay wormaal ngay ñàkk a wormaal ndigal loolu en public te ñan nag ñun jullit ñoo koy gis du ñu yëg dara